Rewmi 24 TV. Mor seen bulletin yaa ngi nii de tiré nañ ko carton yëpp moom la ak bulletin wu gars yi aussi bulletin yeneen gars yi gis nga. mi ngoo ko bulletin yaa ngoo ko kon élection mënul ñàkk am ci Sénégal bëgg bëre bañ bëre loolu rek la askan bi yëpp wax mu mel ne kon jamono yi ña ngay rek waajal ndax bulletin yi jamono yi daal dinañ koy rek génnee mu doon loo xamante ne rek ñu bari fi mu toll nii kay pare nañ seen ay électeurs ngir rek mën a waajal campagne bi nga xamante ne rek mi ngi commencé le 4 février bi ñu jëm mu doon loo xamante ne narul yomb benn yoon rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa ex Pastef jamono yi nga xamante ne ñoom fi mu toll nii la ñuy wax rek mooy na ñëpp xàmmee bulletin bu baax bi Bassirou Diomaye Faye bi Bassirou Diomaye moom mooy Sonko moom mooy Bassirou Diomaye mu mel ne kon jamono yi élection présidentielle ci Sénégal loole kenn mënu ko rek tere bañ a am dafay am par A ou B.